internet yi ñuy suivre ci différentes plateformes yi Référence Média TV Puissance TV ak Tekki Ma amaan nañ mbégte bu baax ak kontaan ba tey Zeyna moo leen nuyu direction le 15 décembre lañ jëm Jamaïcain moo ñu fa woo Jam Production mu dox ci diggante Baye Mandiaye ak Siteu bu anti waaye nag dafa am ay combat yu neex macha allah ku ci mel ni Lirou Diane bu Ngor ak Bada 2 ki ñu toogal nag mooy Bada 2 macha allah ñu fas yéene waxtaan ak moom rek nan lay waajee combat bi ay ca mbër ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw gannaaw bu ñu sant yàlla julli si sant suñu ñaari waajur ñoo lay nuyu ziar bu baax a baax a baax waaw di la wax waaw ñu ngi koy waajal comme ni ñuy waajalee yeneen combat yi rek waaw di si jublu yàlla na borom bi kàttanal ñu may ñu si barke Sëñ Fallu. ay ca yaa ngi koy waaj comme ni nga doon waajee yeneen combat yi mais yaakaar naa am na différence bi ci doon. waaw am na différence moom ndax bés bu ne rek ak bés la quoi waaw am na différence si lépp nag làmb la quoi am na différence ndax combat bi jaral nañu waaw te làmb xale la mi am ñoo ngi koy bàyyi xel te ku ne rek ku si daan rek di nga am fu mu la yóbbu si làmb waaw moo tax mu am différence quoi. ñu gis ni muy yow ak sa adversaire combat bi da ngeen ko fonk trop dañ koy gis ci côté communication bi ak lépp fonk boobu ngeen fonk bis bi ku ne naan bis bi man la gën a jar. waaw ndax xam lu waral loolu ne man ak moom ñoo duggandoo si làmb ñoo bokk même at bu ñu bëre ñoo bokk même journée bu ñu bëre mu bëre première ma bëre deuxième amaa nag maa ko ëppi combat ndax man moom at bi dama si doon bëre 3 combat xam nga waaw waaye ñun ñëpp ay morom lañu quoi moo tax làmb dina jaral mu nekk làmb xale comme lu ma ko waxee sànq rek nee naa la ñun ñaar ñëpp daam fu ñu war a àgg si làmb te làmb ji nii mooy tax ñu àgg foofu ñu bëre ñenn ñi kon il faut mu jaral ku nekk quoi waaye ñun moom jaral nañu bu baax a baax te liggéey nañ si tamit lu dal suñu xel. ku ci mel ni sa adversaire dégg nañ tamit ni mu waxee moom wax na ba ne combat bi moom moo la ko gën a fonk adversaire yi nga daan am ak bii dina ute. waaw moom combat bi mu gën a fonk bu ko neexee moom mun na toog Ngor moom kilim ëpp ko wala ngelaw yu ëpp ko mu naan moom ko gën a fonk parce que man mi laalax man mi ñu boot sama ginnaaw ay kilifa boot sama ginnaaw waaw yow làmb yi moom su ma ko gënee fonk moom man na xanaa man damaa yabaate man dama paar si làmb kon man su ma fonkul làmb man damaa yabaate comme ça que moom da ko fonk bis baa na ñëw dëggal boppam ma dëggal sama bopp waaw na dëggal boppam ma dëggal sama bopp toujours maa ngi koy wax nag ndax xam nga moom seet nañ ay combat am day taxaw fële bëgg a taxaw di léewtoo yow bis baa man moom aru suufle jóge suñu diggante nañ jëflante na teg paa ma teg paa ñu daje te du yàgg incha allahu rabbi non gëw mu yàgg bu dëggalee boppam nag waaw su dëggalee boppam non gëw mu yàgg suñu combat man ak moom. bu taxawee xaar nag. non bu taxawee xaar moom laa la wax ñun ñaar ñëpp dañoo soxla moom dafa soxla nee na ma soxla kon bu taxaw xaar moom warul am sama digganteeg moom waaw waaye man moom lu wérte wóor lu ma gëm lu nekk si man waaw gëm naa ne moom du yàgg su dëggalee boppam waaw du yàgg moom gëw ma ko. non du yàgg gëw ma ko bu dëggalee boppam comme lu ma la wax nii laa la waxaat bu dëggalee boppam ma dëggal sama bopp ñu daje du yàgg ndax làmb xale la dañoo war a def lu ñu def fu laa fayda jóge fi bañ a taaral benn amateur waaw man loolu laa gëm incha allahu rabi. bu indee xeex nag. bu indee xeex fekk ko fi ndax fii moom xeex fii na buujoo moom xam na lu ma koy wax bu baax a baax kenn du ko digal sax mu xeex ak man. non kenn du ko digal mu xeex ak man ndax du xeexkat sax. du xeexkat waaw day yooru moom day yooru waaw te bii nii du yooyu noonu de. non bii du yooyu noonu bii moom incha allah waaw jàmbaar am nga bés de waxoon naa la ko dama la koy waxaat am nga bés te bés bi nga am bés la te bés la si biir bés bii du yooyu noonu waaw bii moom nee na combat bi yow amoo ci chance parce que moom daf ci am chance bu nga xam ne daf ci ànd ak ñaari grand bi préparé combat ku mel ni Fëgala ak Birigal bi ñu leen fekkee Ngor moom nee na chance boobu la ëpp moom chance boobu man xam ban chance laa ko ëppalee ma dama ànd ak ay kilifa toujours moo xam moom dañu daam ñoom combat dañuy préparer combat man ay kilifa laa yor ay expert laa yor ñoo xam dañoo xam làmb ba toog ay samay papa su ma li ma lee sama papa yi mbaa isa nin fi jógee kon làmb yi yëpp samay papa fi ne kon bu taxee ne moom daam ñu mu ànd ak ñoom dañoo combat man ma ànduma ko am combat kon waaye bis ba na wone loolu rek waaw man ñu topp sama ginnaaw topp ñu sax ginnaaw Lirou Diane mu Ngor man ñu topp sama ginnaaw topp ñu sax ginnaaw Lirou Diane mu Ngor wax nag baaxul waaye boo xoolee bis ba incha allah boo ma xoolee nga xool ñu topp sama ginnaaw di nga xam ne kii du zaar bi. nee na attanoo dégagement bi jóge Ngor de. non dégagement yow Ngor yow ñu leen di dalal ñu ñuy doxee domicile ñu ngi dëkk ginnaaw raay dëkk biir ginnaaw raay suñu neexee dañuy dox ba esaat te dañuy dox ba ñëw esaat waaw kon moom la laay bañ a liiru boo bëggee dégg dëgg wallaahi bu dëggalee boppam laa bi du yàgg. waaw dëggal boppam boobu nag man loolu laay wër man tamit loolu moo nekk si man te man loolu laay tëddee loolu laay yeewu waale
ndax jàmbaar la nangul naa ko jàmbaaram kon ñaari jàmbaar bu ñu dajee waruñu taaral kenn te combat dafa nekk combat dañ koy bàyyi xel dañ koy bàyyi xel bu baax bokk na ci journée bi combat bu ñuy gën a bàyyi xel kon nag dafa war a wane jàmbaar ma wane jàmbaar ñu jóge fi waaw ma loolu laa gëm de waaw bis baa nag lu mu yaakaar na ko dem man lu ma yaakaar dama koy def incha allah te may ma ko lu doy ni dara fat ay na may ma ko dara te lu ma may nag dama koy jël waaw lu ma may lu doy ni dama koy jël. yaakaar naa doon combat bu neex de ndax yéen ñaar ñëpp da ngeen bokk ni ngeen waxee. déggoo lu ma la wax moom lu mu bëgg laa bëgg ñoo bokk bëgg-bëgg moo tax il faut mu métti xam ñaar nit bu ñu bokkee bëgg-bëgg waaw il faut mu métti kii day bëgg lii kii bëgg lii ñu bokk loo xam loolu leen bëgg kii day xëccante léegi moom na dëggal boppam ma dëggal sama bopp rek waaw loolu noonu nekk si moom koy récupérer waaw te man la làmb gën a soxla waaw man la làmb gën a soxla waaw moom xam na loolu sax duñuy waxantu man la làmb gën a soxla ni moom waaw ndax man dama war a nekk champion ma dama programme wallaahi pour ma nekk champion te dama war a nekk champion te ñu ma xam dëgg jege ma bu baax war nañ xam nañ carrément man damaa war a nekk champion ndax dañ ma ko programme waaw moo tax ma ne làmb foofu ma si kafu ma si réew ma si ndax ay kilifa dañuy topp sama ginnaaw yaakaar ma bu baax di sonn si man nag surtout kon nag man làmb waaw dama si programme pour ma nekk champion yaakaar naa ngi génnee fu mel ni ginnaaw raay te ku xam ni ginnaaw raay xam ni goxu làmb la macha allah ay champion yu bëri ñu ngi fa tey côté préparation bi ak mobilisation bi lan lañ mën a xaar. waaw préparation bi moom lépp lu ñu waroon def yëpp def nañ ko daanaka instant yi moom bu amatul doole dootoo amati doole instant ay réglage yi ndaw rek moo fi des waaw ginnaaw raay ñoo ngi koy pare boo ñëwee sama koñ di nga xam ne gars yi ñu ngi koy pare ñu ngi takk baas yi ku si mel ni Serif papa moom drapeau la quoi Serif. waaw moom mooy sonn si ñëpp suñu nekk ginnaaw raay moom si ñëpp nañ sonn moo tax Serif moom dañ koy defal ñaanal ko jàmm rek gudd fan wér waaw ne ginnaaw raay nag ñëpp ñoo ngay pare de lamb ji nii boobu moytul ginnaaw raay moo fi ëppale de waaw loolu lañ gëm de. daa mel combat bi daa am fu mu la toll. non combat bi waaw soo boo koy wax sax bu xalaat loolu ba ma ko waaye sax combat bi lu ma jaral. waaw bis ba dinañ sumee ko bu ñu sumee ko man a moom bu dawee bu dongali ma dongali nga xam laa ma ci jaral na wala jaraluma jóge ma bàyyi fi bakkan bi moo ma gënal ma yóbbu defet yow barke sëñ Saaliw billaahi bàyyi fi arène nationale bi bakkan moo ma gënal laa la wax ma yóbbu defet kër ga ci combat bii ndax combat bii nii daa am nu mu demee si biir ni nga xamante ne ñu doon ko bëggal suñu bopp te daa am lu ma war a wone si làmb te woneegu ma ko combat bi nag incha allah dañuy confirmer. ba pare ngay bëri koo xam ne comme ni nga ko waxee yéen a débutandoo. ñoo débutandoo ñoo bokk même at bu ñu bëre ñoo bokk même journée bu ñu bëre moo bëre première ma bëre deuxième mu daan ma daan. yàlla dogal tey ngeen daje. waaw yàlla dogal yàgg bu waroon nañ bëre bu yàgg si moom na yàqoo woon. dem nañ ba combat bi des 3 jours. mu am ak problème xam na xaw ma daal la lañ wax daal ba daa ba ne combat bi yàqu na waaw moo tax waroon nañu woon tàqalikoo bu yàgg. waaw yàlla rek bii na ko tudd la 15 yàlla ma borom bi kàttanal may ma rek si barke Sëñ Fall. kon daal côté mobilisation bi Jamaïcain mën na dalal xel. waaye na dalal xelam ñun ay xale lañu làmb xale ñun ñu génnee ginnaaw raay ñëppay génn tamit kon ñun mobiliser moom amuñu si tiitukaay leen daal lan fay jooy jàppale waaye mobiliser booy moom dineen la demal dineen la supporter te làmb ginnaaw raay na fekk baax xam nga voilà kon nag lu si des jàppale bi rek incha allah nag gars yi yëpp gën jàpp si dooleel ñu rek booy yëpp mën a dugg arène nationale supporter yàlla kàttanal ñu may ñu ndam. côté jàppale bi tamit dañuy gis yéen mbir yi da ngeen koy jooy de trop tamit côté boobu lan moo waral loolu. waaw ginnaaw raay moom amuñu jàppale ndax bu doon tey ñun dañuy jëndal ay bologu ticket sax jox ñu stade arène nationale bi mën nañ kaa tëj ndax ginnaaw raay yaa tuur ginnaaw raay dafa ngand te gars yi bëgg nañ làmb te dëkkuwaayu làmb la. waaw kon lenn rek moo ñu manqué kese muy jàppale bi ku ñu jëndal ay bologu ticket comme yeneen booy ñu leen koy defalee mu ko ñooy demal suñu doole xale yi di demal seen doole 100 francs yi ñun moo ñuy ngemb kon nag loolu noonu toujours rek moo ñuy xaw a sonal rek waaye làmb moom ginnaaw raay na fekk baax supporter ginnaaw raay na fekk baax ndax ginnaaw raay daanaka sax yow boo bëggee yéen ñu ñoo doon dem di supporter ji ay nit waaye léegi xam nañ léegi suñu produit bi si nu mu demee moo tax gis nga léegi làmb ginnaaw raay ñëppay génn amuñu xaajal seen amuñu mbër bi la ñuy demal kelam ñu dem léegi ñëppay génn jàpp si waaw moo tax nag jàppale boobu la ñu manqué rek waaw te gars yi duñ si war nag di si jàpp bu baax di jëndal xale yi ticket ñuy dem esat comme temps bi dañoo xoj ma bàyyi la nga woo rek ñu ngay woo si combat bi. waaw di man maa ngi woo sama mbokk séeréer yi sama mbokk bool yi maa leen woo bu baax waa Casamance waa Gambie maa leen woo suñu benn yaay bu nekk Gambie muy yaa awa itam ñoo ngi koy wax mu jàpp si combat bi yaa awa ñoo koy mu jàpp si waa Foundiougne maa leen woo si combat bi sama mbokk yaay waa Jirnde sama yaay tam maa ngi koy nuyu moom day sonn samay combat
waaw di woo waa Jirnda bàyyiwuñ kenn di woo Ginnaaw Raay Pikine di woo Caaroy waaw mafia forom ba sama mafia bi forom ba maa leen woo ñu jàpp si bu baax a baax waaw ñëpp maa leen woo di woo waa Paaka ba di woo tamit waa Faxat Joxos tamit ñoo leen di woo di woo Ginnaaw Raay bàyyiwuñ kenn Caaroy Pikine fépp bàyyiwuñu kenn ñoo xamante ne ñoo ngi biir Ginnaaw Raay rek di si jàpp rek dañ si jàpp mango yaag waaki naan ñëpp ñoo leen woo sama jigéen yi nekk fii tamit ñoo leen di woo bu baax ñoom tamit ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax waaw di lancer waale message tamit suñu yaay matu waaw moom dañ ko tuddee drapeau te moom day jàppale mbëri ndaw yi moom xoolul mbëri waaw moom waaw mooy la borom le 28 suñu yaay la yaa matu moom day jàppale ñëpp bari sëñ Fallou moom di ko ñaanal jàmm rek waaw moom day jàppale quoi moom xoolul mbëru mag moom daanaka mbëri ndaw yi sax na gën a ak yéen ñi tamit xam nga borom bi dimbali leen dafa leen jàmm ba borom bi def xéewul saan baawaa waaw faa ñooy woo tamit faa lèvre rose ñoo ngay woo yaama leen tamit ñoo ngay woo arana jàpp na si alaaji tam bu taan musu jàpp na si bu baax a baax faama sama lonko sama tipo waaw moom sama lépp la yaayu Xaadim Bamba borom Touba faama tamit combat bi jàpp si bu baax moom sama lépp la nag waaw moom lu muy def si man wala moom lu ñuy diwo wala moom lu ñuy nekk waaw moom jàmbaar la te dama bëgg xam kon faama yow tam jàmm si yow bu bëri faama bu Touba yaay Bamba waaw di woo nag ñëpp bàyyiwuñu kenn Ginnaaw Raay sama jigéen ñi ñu ngi siy jàpp sama jigéen ñi dañoo sonn sama combat yi ak Serigne Saliou su mel ni Faye Biti Nabu Awa Ami Coor sama mag ñoom ñëpp jàpp nañ dañ siy jàpp bu baax a baax waaw di woo nañu Amady tamit ñoo ngi koy woo Passouma Ndiaye al Tigo bàyyiwuñu kenn ñoo ngi woo Tafa Café tamit da ciy jàpp jëmm Medou Ndiaye ñoom ñëpp dañ ciy jàpp ndax man daanaka ñun lii lañ amuñu autorité bu ñu woo kon dañ leen woo ñooñu duñu jox ay seeni xaalis yi ñoom bu dee 5000 la sax ñoom ñu koy def si ñun kon il faut ñu leen tudd ñun tamit di leen soutenir ak Maam Jaara Faam tamit combat bi combat am la na si jàpp na laa waaw ñuy déggante sànq nii dañuy déggante am na lu ma Maam Jaara Faam combat loo si jàpp dool soxla nañ lépp nag loo xamante ne pour lu war a dem stade lu war a nekk si kër soxla nañ ko bu baax a baax waaw di wax na waa Ginnaaw Raay nañ génn jàpp si ndax dañoo am ñaari mbër yu war a bëri su mel ni Param 2 ak Bara nag Ginnaaw Raay ne ñëpp génn mobiliser ñëw yàlla kàttanal ñu dugg fa ak ñaari ndam si barke Serigne Fallou waaw di nuyu itam sama papa Zil Balde tam ñu ngi koy nuyu baax sama papa Abdou Bakhoum ñoo ngi nuyu baax ak sama papa Père Bada Faye ak sama papa Père Aada xam na lamb ji ñëpp samay papa lañ dañ leen di woo rek ñu ñëw le 15. moo ma tee bëre grand combat waaw moo ma tee bëre grand combat waaw ak Serigne Saliou moo ma tee bëre grand combat kon na bakkan bi laa si teg yow caaxaanuma de waaw yow Kores jega combat de waaw séeréer yi ñooy ñëw waaw mooy sama mbokk séeréer la ñoom ñëppay ñëw bool yeeg séeréer bool ñoom ñëppay ñëw waa Casamance ñëppay ñëw incha allah yal na yàlla kàttanal may ñu ndam rek incha allah ayca am na solo ayca loolu la woon comme ni ñu leen waxee rek direction le 15 ans Jamaïcain production moo ñu fa woo macha allah ayca fa laay jaar di tëj maa ngi leen nuyu nag sama ñaari caméraman yi Ami Collé ak Kara ayca.